bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima warham jami'a al-muslimina abada wa salliyan wa salliman sarmada warham jami'a al-muslimina abada wa salliyan wa salliman sarmada ala muhammadin wasilati laka وليابس الختام عندك وتصرف الصلاة للصحابة عن آله وهب لي الإجابة كفيت كل درين يا الله بسر لا إله إلا الله هب لي مرادي كما أهواه بسر لا إله إلا الله يسر لي العسر كما أهواه بسر لا إله إلا الله على النبي المصطفى يا الله صل بلا إله إلا الله صلاة مغن بسلام الله بسر لا إله إلا الله والتف بنا وخونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واخذ به حاجة كل مسلم زدني يا فتاه كل يوم سعادة وبي بصر قومي زدني يا فتاه كل يوم سعادة وبي بصر قومي mbokk yi ñoo ngi fii ñu nekk nii mooy fan mooy barab bi nga xamante ni fii la tëdd soxna Fatou Issa Diop di waajuru borom Darou Mouhty xam ngeen ni moom Serigne Touba moo ko digoon ni ko maa lay nungu ci sa bàmmeel bi nga xamante ni ku tedd ki Xaadim Rasul Cheikh Ahmadou Bamba sañc na pàkk bu tedd bii di Touba ci atum 1888 sëriñ bi am na tawat ju ko daan dikkal jëlee nañu ci sëriñ Moustapha Saliou mu wax ni xasida googu di Matlabu Chifa yi tawat jooju ci la ko sëriñ bi talifoon soxna si am na fu mu jaaroon nag sëriñ bi ni ko dama bëgg nga wax ma li nga bëgg soxna Fatou Issa Diop ni ko man day Mbàkke bàmmeel rek laa ragal sëriñ bi def na juróom-ñaari at Touba jóge fa ci weeru mars 1895 dem fi nga xamante ni bii mooy Mbàkke Bari Jolof barab boobu nag sëriñ bi juróomi weer rek la fa am ñu jëlee ko fa yóbbu ko ci géej soxna Fatou Issa Diop des ak borom Darou Mouhty ak njaboot gi sëriñ bi ñëbb si ñu yóbbu ko gànnaar jóge fa indi ko ci weeru juin 1907 barab bi nga xamante ni bii mooy Thièyène Jolof sëriñ bi nag bi mu fi ñëwee yàggu fi dara ci la yónnee ci borom Darou Mouhty ngir mu yabal soxna Fatou Issa Diop mu ñëw fekk si Serigne Touba fi nga xamante ni mooy Thièyène Jolof soxna si bi mu ñëwee lan la wax Serigne Touba def ko ni man day Mbàkke xam naa ni la nga ma digoon ni yaa may nungu ci bàmmeel loolee nga ma bëgg a defal waaye dana ma metti lool nga denc ma fi ba noppi dem bàyyi ma fi may wéet Serigne Touba ni ko bu ma la fi dencee day ku fi ñëw dana ma fi fekk wala bu fi nee ñuun danaa ko fi fekk kon tey barabu soxna saa ngi nii ku fi ñëw di nga fi fekk Serigne Touba xañ na da nga ko dul mën a gis wala Serigne Touba dina la fi fekk kon fii ñu taxaw tey kere bi nga xamante ni soxna si wàcc na ab liggéey Serigne Touba Serigne Modou Moustapha la woolu di ko na ko wutal fukki nit ak ñaar ngir ñu wàccee ab kaamil ba mu noppee itam mbaar mi jàkkaarloo ak barab bi moo doon jàkkay Serigne Touba Serigne bi ni sëñ Modou Moustapha nañu dem ca jàkka ja natt fa ci penku nangami xasab bu ñu demee ñëw sàkkul fa soxna si kër kon jàkkay Serigne Touba ji moom la jàkkaarloo lii tey mbaar la barabub soxna Fatou Issa Diop bi nga xamante ni Serigne Touba moo ko fi denc Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké nag yàlla na sunu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem daf daan wax ni Serigne Touba fu mu mas a jaar julli fa wala mu dem fa dañu koy màggal fii nu taxaw tey nag Serigne Touba moo fi wàcc ci tànkam yu tedd ya bi nga xamante ni indi nañu soxna si fii ci kër gi daf ni mbooloo mi nañu dem ba dand ko te bu tàllalee loxoom ñu ñëw
ba ñu demee sëriñ bi tabbi ci biir këru soxna si di bind ba tàllal loxoom mbooloo mi ñëw bi mu ñëwee sëriñ Madoune Penda Diop bokk na ci ñi nga xamante ni bii ñoom ak sëriñ bi moom moo wàccoon di jàppale sëriñ bi soxna si sëriñ bi mu bindee li muy bind ba noppi jël soxna si denc ko dugal ko ci biir ba noppi am na nijaay sëriñ Basiru joo xamante ni fekke woon na denc ba nee na sëriñ bi mooy doon tibb suuf ci loxoom yu tedd ya di wax ni minha xalaqnaakum wa fiha nuhidukum wa minha nuxrijukum taratul uxra kon noonu la sëriñ Touba denc soxna Fatou Issa Diop yàlla dogal nag soxna si ci weeru décembre 1907 la ñibbi àjjana toog nañu juróom fukki at ak juróom-ñaar wala juróom fukki at ak juróom-ñett yoo xamante ni kenn ñëwul fii ci barab bi waaye borom Daarul Muxti bi Serigne Touba di bàyyi ko fii ci le 14 janvier 1912 borom Daarul Muxti wutoon na góorug pël gu fi dëkkoon mu am lu mu waraloon teg moom te mooy am koddam ak ab dundam at mu jot ni ko deema saytul barab bi kon Serigne Touba bàyyi na fi soxna Fatou Issa Diop dem Buqatul Mubaraka di Njaareem en 1966 Serigne Fallou Sedieye dafa gàmm ba ci suba sa mu ni tey jii day soxna Fatou Issa Diop fu mu ne barabam ba nekk danaa dem tiim ko fekk na góorug pël gi fi nekkoon wàcc na liggéey kenn ci ak njabootam la ñuy wax ni moom moo doon laajte ba ñëw Daaru Muxti ndax moom jàppoon na ni soxna Fatou Issa Diop mooy waajuru sëñ Modaw Balla ba mu ñëwee mu ni ko man kat dafa am sa barabu waajur ba nekk fële sama waajur wu góor moo ko yoroon te dafa wàcc ab liggéey fekk na booba sëriñ Fallou Sedieye mu ngi teew kon keroog la jot ndigal ci waajuram sëriñ Modaw Balla ngir ñëw ci barab bi di barabu soxna Fatou Issa Diop sëñ Fallou mu ngi fi ñëw vendredi le 1er juillet 1966 ñaari weer gannaaw ba waajuram Cheikh Mamadou Awa Balla tàmbalee jumaay Daarul Muxti kon gàmm ba ca suba sa muy gàmm 1966 mi ngi daje woon nag vendredi le 1er juillet 1966 kon ci la sëñ Fallou ñëw ba ñu gisee barab ba bi muy ñëw bokk na ci ñi mu àndaloon Serigne Mbacke Jam ak Serigne Cheikh Sile Diwane ñu jaar fi nga xamante ni bii mooy mux ànd ak Serigne Sarr ñëw fii ci barab bi Serigne Fallou ni man de maa ngi dem waaye balaa bis bee dellu si danaa fexe ba aw naaj dootul tiim soxna si bi ñuy sëñ Modaw Balla bi mu woowaa Daaru Muxti ñu ñëw mu ni leen man de dëkk bi li ci borom bëggoon jumaa rek moo fi des moom nag laa bëgg a tàmbali man nag yoruma dara waaye am naa yàlla lépp lu waay indi danaa ko ci def bu ngeen ñëwutoon itam bu ma doon ànd ak sama njaboot gi dem ba ca poorum Dakaaru may liggéeyaat ñëw di ko def ci jumaa ji danaa ko def keroog Baye Mandoumbe Diang moo daal di ñëw jox ko ab seng akub junni bu mu dénkoon wayjuru sëñ Dame Son Diop jël doomam ju jigéen Faddaam boole ko ni sëñ Modaw Balla lii def naa ko ci jumaa ji Serigne Fallou may nettali seng boobu moom la Serigne Fallou Sedieye abbu oto musée bi tey teg ca seng ba ñëw téemale ko ki nga xamante ni bii mooy soxna Fatou Issa Diop kon mbokk yi ci gàttal baraba ngi nii boo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu defoon ak soxna Fatimatu bintu Hasad di wayjuru Sidna Aliyu loolu la def ak wayjuru borom Daarul Muxti moo tax soxna Fatimatu bintu Hasad dañuy wax ni ku ñu ko bind ci sa bàmmeel kenn du la laaj dara sëñ Modaw Balla itam ni soxna Fatou Issa Diop ku ñu bind aw turam ci sa bàmmeel deesu la laaj dara mbokk yi kon barabub ziyaare ngi nii ndax barabub soxna Fatou Issa Diop a ngi nii jàkkay Serigne Touba ji mu daan jullee ci këram gi nga xamante ni mooy Daaru Rahman di kër gi nga xamante ni bi mu ñëwee fii la sanc def fi ñetti at jóge fi def ab kilomètre dem sanc Daaru Xuddoos ndax dañuy wax Ceyeen dëkkub jàmbur la woon Ceyeen ma nga ne la ñuy seen waaye Serigne Touba Cheikh Abdoul Khoudoss Mbacké daf ma daan wax ni ma moom day Daaru Rahman la fi amoon ak Daaru Xuddoos mooy sama tur wi maag Cheikh Abdoul Rahman Mbacké bokk yi kon baraba ngi ni bopp Cheikh Mamadou Awa Balla ñëw na fi baraba ngi ni boo xamante ni Serigne Cheikh Khady Mbacké ñëw na fi baraba ngi ni bopp Serigne Abbas Mbacké ñëw na fi baraba ngi ni bopp Serigne Moustapha May ñëw na fi kon mbokk yi
yéene leen xéewal ak bëgg ngeen jariñu moo tax tey ñu di leen xamale ak fi nga xamante ni fi la tëdd soxna Fatou Issa Diop di waajuru borom Darou Mouhty ndax bu ñu fàtte ni barab bii borom Darou Mouhty moo ko sanc Serigne Touba bi muy bàyyi ko gànnaar ci weeru mai 1907 dafa yebal sëñ Mor Absolo ni ko demal daarul ma naan wooli ma Cerno sëñ Mor Absolo bi mu wooyee borom daaru ñi ngi tase ak sëriñ bi Louga keroog bi borom Darou Mouhty nuyoo ak Serigne Touba def ko ni demal Jolof seet fa barab def fa kër tuddee ko Darou Rahman sëñ Moussa Ka nee na Serigne Touba def ko ni demal Jolof te seet barab bu talli bu nooyee nooy bu bari ndox te àlle nga sañ ci fak daaru ndeyaa di kiimaan te boo demee tuddee ko Darou Rahman moo tax baraba ngi ni boo xamante ni mën naa wax ni moo dàqum ndox ci Sénégal ndax borom Darou Mouhty moo ko tànn sañcal ko Serigne Touba moo am fi ñetti at bàyyi ko fi dem fee Serigne Cheikh Bombali nekk di Daaru Xudoos def fa ñaari at le 14 janvier 1912 la ko fi tubaab bi jëlee yóbbu ko Buqatul Mubaraka di njaareem kon bokki taalibe yi fi teew lépp lu fi waay sàkku rek yàlla na nga dajeeg loola ci darajey ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba darajey soxna Fatou Issa Diop darajey borom Darou Mouhty nu ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool Mbacké te wér ak njabootu Serigne Touba gi waaye Serigne Abbas Mbacké itam nuy ñaan mu yàgg fi lool Mbacké te wér ci darajey maamam ji moog njabootu borom Darou Mouhty mu doonoon seen mbokkum taalibe liggéeyaa ko nu borom Darou Mouhty Mbaye Guèye Sel ma di leen sant di leen gërëm jërë ngeen jëf. Amen.